mooy waxi Mbaye Pekh. Mbaye Pekh benn waay la ju dëkk ci Sénégal juddoo màggee yaroo ci dëkk bu ñuy wax Pekh Tall mi ngi fii digganteem ak Louga matul 30 kilomètres bokk ci askan wu baax ay nit ñu baax ay magam sax laa gënoon a xam man booba xaleel laa ñu daan dañal jugee Pekh di dañal ba àgg Thiès loolu mi ngi mel na tey ci man di ñëw suñu kër yor fas di ko dañal magam joojee laa fàttaliku man ba ñu or booba laa doon wax naan sama yaay ma naan ko kii lu nekk ci gémmiñam gi lan la booba xale laa kon Mbaye Pekh fi mu bokk waaye Mbaye moom de moom wax dëgg yàlla niñ koy waxee déggu juddoo ci guy la wax dëgg yàlla façon bii muy defee nii géwél bu bëgg boppam du ko def Sénégal ay géwél a ngi fi am dignité am grandeur fonk seen bopp respecté seen bopp image yu Mbaye Pekh bii du image bu rafet cim réew mbindeef mu mel na Mbaye Pekh baaxul ci àll baaxul ci kër Mbaye Pekh baaxul ci réew façon mbindeef yi duñu royukaay ci ay gune duñu royukaay ci ay mag duñu royukaay ci biir ci biti malheureusement boo demee ci këru diine yi sax fa nga koy fekk mu ne li jaaral ca loola boo demee ci politique bi mu mel na weñ di naaw fu ko neex mu takk ku mel noonu nag dañoo war a dox ba Sénégal façon yooyu dootul fi amati loolu ci xeex bi ñuy xeex la war a bokk façon Mbaye Pekh génn réew mi jeex fi tàkk bu fekkee ne dañu fee bëgg a prospérer ku fi nekk bëgg a def ni Mbaye Pekh def ñu sàkkal la pexe ak nuñ la mën a sàkkale pexe parce que ñooñu tooke lañ ci société baaxuñ ci askan wala yaasu billah baaxuñ ci askan ñu mel Mbaye Pekh suñu nekkoon ci réew mu normal kenn du leen jox kàddu ñuy wax bu ñu ñëwee ci mbooloo nut la ñuy def régler parce que Mbaye baaxul ci réew baaxuñu ci réew dañuy delloo réew ginnaaw ndax doo liggéey doo xëy doo gont yow daal lii sa métier mooy fu tooy rek nga dem tag fa soo fa tagee ba mu wow nga daw randu feneen loolu aliyaasu billah baaxul ci réew bu ko defee kàddu gi mujj gi mi ngi jëm ci Alioune Tinati ndax defe naa waxoon nañ ci ba noppi ma gis ko bërki démb ci émission bu ñuy wax grand jury muy wax ba indi ay kàddu jëmee ko ci Macky Sall wax ji nag lii la ca wax dafa ne Macky Sall est prêt à faire toutes les concessions nécessaires y compris dialoguer avec Ousmane Sonko parce qu'il veut laisser au Sénégal un pays stable et sécurisé loolu lu mu tekki ci wolof nee na Macky Sall pare na pour yolomal nangu lépp loo xam ne lii tegees na ko rawatina bokk na ca loola mooy dem waxtaan ak Ousmane Sonko ñu ne ko loolu lu ko waral mu ne ndaxte dafa bëgg bàyyi ci Sénégal mu nekk Sénégal goo xam ne gii gu dal am jàmm am yiw loolu moo tax mu bëgg loolu lépp nangu na lu ne nee na Macky Sall bu fekkee nangu na loolu kooku affaire am la ma wax ko ci waxinu wolof bu gën a leer kooku domadaam la du suñu domadaa na dem seeti ku muy waxal na dem seeti ku muy waxtaanal wax naa leen ne lee dialogue amu fi ñun fi mu ne nii élection la ñu tal léegi incha allah dem ci suñu campagne électorale buñ jugee ci campagne électorale bi dem voté ji bu ñu voté ka ñu fal ñu lijjanti ba fexe ko yóbbu ca palais ba léegi nit ñi dellu ci seeni yitte moom mu xam fu mu jëm su boobaa su fekkee ne nguur gi fi ñëw da koy lijjanti xam lan moo war a doon taxawaayu Macky Sall kooku su boobaa ñu xam waaye Macky fi mu ne nii soxlaw ñu ay dialogue ak moom soxlaw ñu waxtaan ak moom élection yi daal na ko organiser ci gaaw ñu jóge fii ci li ñu nekk loolu lañ ko santuñu ko leneen réew mii li fi yëngoo gum ba ñetti nit dee ci c'est lui le responsable kon kay kooku munoo ko def loolu ba pare nga naan dama bëgg a bàyyi réew mi ci jàmm bàyyi ma kay ba nga fi taaleeg daay ba pare ba taal fi daay ba noppi ba ay bakkan wadd ca munoo waxi bëgg jàmm Alioune Tine da ngeen a yabaate may leen ñu jàmm Macky bu bëggee waxtaan na waxtaan ak yéen wax dëgg yàlla waxtaan dong la ne dugg leen ca palais ba toog ak moom yow ak gujaabeeg keneen ku bëgg ngeen toog waxtaan Ousmane Sonko dialoguewul loolu war ngeen koo jàpp ba pare ay bokk Ousmane Sonko jege ñaaleem ak xaritam ak ñëpp saxalal nañ leen ne leen Ousmane Sonko dialoguewul Ousmane Sonko waxoon na ko it nee na du waxtaan ak du dialogue ak Macky Sall te nag Macky suy waxtaan ak Ousmane Sonko lan lay wax ak moom Macky fi mu ne ni une semaine deseetu ko fi
une semaine. kon kay kooku nag wax dëgg yàlla li ko war mooy mu dem bañu may ñoog jàmm ak salaam njorowal jàmm. may leen ñu jàmm ci mi ngi waxtaan ak mi ngi dialogue mi ngi diisoo Ousmane Sonko ca biir kaso ba génn gu fa te du ngeen nangu yéen kenn nekk ca biir kaso ba lennam di génn biñ fi génnee ay vidéo rek da ngeen ne pour lan lii de jar naa lijjanti du yebal ngeen seeni ndaw ñuy wax naan daf koo def ci biir kii bi complicité ay waa prison bi ñoom ñoo complot moom ba mu génnee vidéo yi du loolu ngeen fi waxoon loolu ngeen fi waxoon. am na fii ñoo xam ne jàpp nañ leen ba fi ñu toll ñu ngi ci loxoy yoon ci lan jiiñ leen rek ne leen dossier médical Ousmane Sonko yéen a ko tasaare te loolu mën a jaar fu bare ñooñu fi mu ne nii ña nga ca njàqare ña nga ca fitna seenu njaboot ci lan réew moo xam ne mii dañuy doxale ay façon yoo xam ni doo xam lu mu mën a signifier ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen